internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.net. jërë ngeen jëf Batoor Gueye matamoon dammel Aminata Lo Dieng moo ko gën a lekk coow laa ngi ci l'Observateur ubbil yéene kay bi moom ministre tourisme ba woon ci jamonoy Abdoulaye Wade tey jii ci la ñu ko war a déféré ca tribunal mu jàkkaarloo ji ak procureur de la République Serigne Bassirou Gueye li ko waral moo di keroog alxames ci guddi moom Aminata Lo Dieng dafa àndoon ak benn frère am génnoon ci heure couvre-feu bi nee nañu doomam ju góor la doon wutali lu mu lekk sandarma yu wakaam yi arrêté ko mu war leen ab laissez-passer bu bàyyeekoo tribunal sandarma yi xool ko gis ne laissez-passer boobee baaxul ñu nekk ca di wax dënn yee jóg ay saaga jib jugee ci ndaw si ak frère am jëm ca takk der yi ak ci Macky Sall ca la ko sandarma yi gàddoo moo ko frère am yóbbu gendarmerie la Sénégal nañu xotti war may njiitu réew ak gu takk der yi loolee bokk na ci li ñu koy toppee moom soxna si journal L'As dolli ñu ci ne dënn ma jógoon mu doon ci faari saaga La Tribune ko boole ceekit violé couvre-feu gi couvre-feu googee ak li mu jur ci lorange ci koom-koomu kaay ma kaayaat maanaam économie informelle bi journal Enquête xëy na di ko waxtaane ba jox kàddu gi ñi ci loru te amuñu fu ñu ko jooye mu di borom tàngana yi borom mayga yi borom dibiteri yi borom fast food yi ak borom restaurant yi enquête yéen a kay nee nañu guddi yi ñu toll ku ci deewul yaa ngi sukkuraat ne plan de résilience bi état bu Sénégal tegoon ngir xittilee ko ñi seeni gët xonkoon ci mbas mi dañu leen caa fàtte woon ñuy góorgóorlu ak di ñoti deuxième wàgg gi ci coronavirus bi ñëw leen fatt ba tax ñuy tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu ci état bi àlla jëng booy naa ko yeesal mel ni ku naan leen ci xët mu njëkk yéenekaay bi bu ngeen ci yaakaare état bu Sénégal doon ngeen seen loxo ci ëkk ndax ñun heure bu ñu gisee ndawal état bi rek moo di dafa ñëw di laaj impôt mbas mi di feebaru coronavirus bi waral loolee lépp Soleil national mi nga ñuy xamal li mu jur ci réew mi ci weeru janvier gi ñu génn ak ni mu tëddee xëy nañu xamal ne 59428 tests la ñu def am ca 7387 cas coronavirus 4716 yu wér ak 218 décès La Tribune ko boole ko kit cas communautaire yi ñoo ngi jàllaa ñëw ci réew mi ndax ci juróom-ñaari fan rek am nañu fi junni cas communautaire ak téeméer ak fanweer ak juróom-benn amit juróom fukki décès ak ñett ci benn semaine la Sénégal nañu li jaaxal ñëpp moo di la am ca kees ndax foofee wàññi nañu fa 79 cas communautaire ci diirub 48 heures te ba léegi gis nañu ne ñu bari ci askanaw foofee gëmuñu wopp ji di Covid-19 njiital SNEIPS di docteur Ousmane Gueye mi ngi wax ci réew mi quotidien yeggagul fu ñu naan ëpp nañuy loxo maanaam la situation est sous contrôle journal réew mi dolli ñu ci ne xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou digle na fukki fan ak ñaar yoo xam ne dañu ciy amal ay ñaan ngir mbas mi jóge fi ñu jóge fa dem ci Source A mi ñu xamal ne ci jamono jooje coronavirus bi mi ngi gën di law ci Sénégal fukki doomi aadama ak benn ñàkk nañu seen bakkan ci réew mi ci week-end bi am nañu fit juróom fukki cas garaaw ak ñeent juróom-benni téeméeri doomi aadama ak ñaar fukk ak juróom-ñett yu corona yu yees ca ñooñe ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukki ak ñett ay cas communautaire lañu ginnaaw cas communautaire yi ci réew mi ñu wax ci lii quotidien tuddee ay conflit communautaire mu di coowal suuf yi ñu fi nemmeeku ni mu baree ci réew mi moo waral journal bi gis ne Sénégal ci tookee la toog le quotidien ne ko juréy sax ndax li ñu nemmeeku ci coowal suuf ci réew mi ci ay fan yu néew dem na ba toll ci ñetti téeméeri cas ak juróom-ñaar ñett ci yéenekaay ñu xëyandool mu di Sud Quotidien la Sénégal ak Walf Quotidien ministre de la justice ba woon di Ismaïla Madior Fall moom la ñu xëyee Sud nañu Ismaïla Madior Fall solaat na ab robam indi ay leeral ak gindi ci état d'urgence sanitaire gi am ci réew mi ci élection présidentielle yi ci coowal suppression wi li ñu bëgg a def ci réew mi ba ci élection locale yi ñuy séentu ci réew mi ponk boobee la mu ca wax moom Ismaïla Madior Fall mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal nee na yéene président Macky Sall moo di ñu amal ay élection locale ci réew mi ci atum 2021 gi ndéem si yàlla Ahmed Amar la mu yéene woon mu di def NMA leader régional Les Échos nee na ñoo doom ja Papa Madiop Amar matal na yéene ja NMA ubbil na capitalam Amétis njiital LONASE di Lat Diop moom it xëy na ubbil journal Les Échos ay buntam mi ngi waxtaan ak ñoom ca kër ga ñu ko dénk di LONASE wax ak ñoom ci mairie bu Guédiawaye waxtaan ak ñoom ci 3e mandat bu Macky Sall waxtaan ak ñoom it ci mbiri Aliou Sall Lat Diop nee na leen kër gi di LONASE la fa amoon mu di lu neex waay def ñu jàppee LONASE wutukaayu xaalis loolee dañ na fa ba set wecc nee na leen it moom ak Aliou Sall jamono ji jàmm rekk la ñu seq te loolee dara du ko dindi ndax ngorom mayu ko sax moom Lat Diop mu naan moo ngi gétta nga sa teg Aliou Sall ñu dem ci libération xooli fa mbir mu yéeme te doy waar benn xale bu jigéen bu toll ci fukkat ak juróom ñu ne nijaayam moo ko daan yàkkataan ak di ko siif journal libération xëy nañu xamal ne la tax ba yëf yi yegg si fii moo di mbirum sutura waa ji doon def loole nijaayu xale bi Basirou Sall la tudd keroog la ñu ko jàpp ca la ñu xamee ne ba mu tàmbale yekkataan gone gi booba gone gi mi ngi am fukket ak ñaar bi ko famille bi yégee ci la ñu ko nëpp-nëppal waaju jóge foofee dem feneen ginnaaw bi ci la dellu si waat tàmbali jëfi saay-saay yi mu doon def yéenekaay bi nañu li ci gën a yéeme moo di xale bu jigéen bi ko mbir yi sàppee mu sonn daw ba mu dawee taximan ba ko jëloon da ko violé waat ba noppi ca la ko sànni fële ca daara cubb
askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.